képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. mbokki jullit yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bopp ñu gën a fab sunuy pas-pas sunu wax sunuy jëf teg ko ci taqwallah saa bu nu koy wujj ñun ñëpp kenn par kenn yàlla nañu fekk ñu doon dëgg jullit sunu borom moom subhanahu wa taala dafa lënkale yaari yëf tullante ko lenn bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk fattaqullaha wa aslihu fattaqullah ak wattaqullah maa ngi leen di dénk taqwallah ragal leen yàlla am na foo xam ne nag daf caa teg loo xam ne lu mu ko dendaleel lu am solo la loo xam ne kenn ku ne war na cay xëy di ca gont daf ne fattaqullaha wa aslihu data baynikum ragal leen yàlla te fu ngeen seen diggante boo xam ne ab xocc ko dafa am ngeen fexe nu ngeen ko gaar mooy ñaw ko ba mel na mel yéen ñëpp nag yéen ñii doon ko jéem a gaar ak ñooñee ñu koy gaaral yéen ñëpp ngeen àndandoo nag soog a jëfe ndigali suñu borom yi mu door ko nangu wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin bayaan bi mooy in kuntum muminina fattaqullaha wa aslihu data baynikum wa atiu llaha wa rasulahu ngir ngeen doon dëgg jullit da ngay di am taqwallah benn ñaareel ba mu ca teg jaamu yàlla door caa topp mooy diggante bu ngeen seen ab xottiku ngeen fexe ni ngeen ko gaar bu ca kenn xeeb boppam na kenn ku ci nekk am na lu mu dendal lu ko gën a jege doom ca maam doora wax nag melokaanu jullit dëgg mooy kan innama almuminuun alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun jullit dëgg mooy koo xam ne saa bu ko ne yàlla nee na rek bàyyi na lam jàppoon ca dégg gu ci woon ndigalul suñu borom bu ko ci xasee ba dégg bàyyi na lam jàppoon lépp ne nanga ko tum ndigalul suñu borom loolee bu ca yam waaye fu mu dégg it wala mu gis ku koy jëfe ab xolam tooy xépp similaak sàlla rek mu simbo ay rompañ mais loolu mooy dëgg jullit mooy koo xam ne daal suñ ko ne yàlla nee na ma bàyyi na lam jàppoon lépp daal di wutal la yàlla digle moo tax lislaam ci mat gu mu mat mu amal solo lool fab gaar xott ko bu dox diggante ay jullit boole ko ci yi ko gën a ñor ndax su ngeen gisee ñu ne sopp nañ lool kuy julli farata mu dem ca mbooloo ma dafa am xikma bu rëy bu ca nekk gannaaw bu mu doolee bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee mooy ñi nga xam ne dañoo bokk jàkka ji jullee suba ak waxtu yépp wala boog suba daal sax na ak gée gi nga xam ne dana fekk ñu wàcc fañ doon liggéey ak jàkka yi ñu jullee tisbaar ak takkusaan ak timis fa mu leen di fekk ñuy liggéey danañ dem a dem ba mu yàgg ku gisut moroom ji dana ko laaj danañ dem ba yàgg ñu doon ay xarit ba mel ni sax ay bokk lañ ñu mësoon a bokk démb ak tey te la leen boole mooy mbooloo ma leen jullit mbooloo kon l'islam dafa ragal lool kiy jëm ne kay jëm ne waaye santaane suñu borom suñ koy def la ko ca gën a bu dee julli la ñu fekk bokk fu ñuy daje muy ca jàkka ja su bisub aljumaa ñëwee ñu daje ca pénc ma ñoom ñépp tëj jàkka ya ñëw ca jumaa ja kon bokk lu am solo la ci ak bokk nag ñi ko siq daa bari dem na ba ci ñi nga xam ne dañoo bokk wata di tukki rek fii ba ñuy wàcc biñ bokkee fu ñu jëm ay bokk ñoo bokk fenn fu ñu jëm mën naa am sax ñoo tolloo lu ñuy paas fa ñuy toog ñu mooy yem lépp ci biir wata bi la nekk ñooñu ba ñuy wàcc ay bokk la ñuy doon sakkantuma ñu bokk nag benn koñ bi
benn quartier bi benn dëkk bi ba ci sax mel ni réew mi képp koo xam ne da ngeen di ànd di tukki ngeen joxe seeni carte d'identité wala passeport ñu niróole ko ay bokk ngeen te loolu ku yàgg a dox da nga ci xam dara nit la nekk ci fu sori tumuranke fa lool waaye bu ab noppam ne xott ci kuy wax ay waxam wala mu dégg rajo bu koy wax day mel ni ku namoon bàyyam gis ko wala way juróom bu ci ak bokk mu noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bés ndax du ngeen ñëw ma xibaar leen loo xam ne mu ëpp daraja fuuf koor coobarewu koor goo xam ne da nga toog bu nekk rek ngay naa woor bi sàngam wala naa julli nangami rakka yoo xam ne du farata wala naa saraxe xaa du ngeen ñëw ma wax leen lu gën loolu fuuf ñu ne ko loolu lañ bëgg a gaaw a dégg mu ne leen salaahu gafir bay diggante boo xam ne bii dafa war a ratax ñagas nga dox te ba mu rataxaat moo gën fuuf dàkk ay bis di ko woor te du weeru koor moo gën fuuf saa boo jullee sax julli ñaar saa boo jàppee julli ñaar rakka moo gën fuuf sax saraxe sa alal yépp ba mu jeex fi sabilillah kon boog la na ca defar ab gaar ab xottiku ci diggante ay bokk lu rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ne xottiku boobu yi am ci diggante ay bokk ni muy def mi ngi mel ne ni lañ set di def kawar lañ set fu ko yor tiim ab jañ lañ set ba ñaw loolu muy dem fee ak dikk bu yàggee dootu gis kawar nee na nag diggante bu xottiku ci diggante ay jullit kenn du xute mooy raw nit lañ set di def kawar waaye moom day wax day dindi day tàggale ñooñu seen diine ba mu jax takk da nga leen di gis defe ne ay jullit te fekk jullit nekkat laa aqulu taxliqu sha'r walakin taxliqu diin yan nuñu ca la musal dal ne nag defar ab xottiku bu am ci diggante ay bokk foofu rek la ñu maye ku fen ku fa fen ba mu baax fen ba mu baax fen ba defar diggante ba defar ak xarb jamonoy xare ak jamonoy ji nga xamante ne nit ki daa dem di fay la ji soxnaam loolu itam gaar ab gàkk la wala xott ko bu dox ci diggante nit sëriñ bu mag bi mu koy tënk daf koo tënk ci juróomi bayit daf ne fen mooy wax joo xam ne tar raxasawu ca xaqiqatul kadibi ixbaaru ma lam yakun thabitan bi qawli ulama mooy loo xam ne danañ ko topp du am xet ndax wérul dara nekku ci mu ne nag fen moom garaaw na garaaw boo xam ne ku xëy def ko bés mën naa yëngal aras na rëg rëg ña fa néew ñëpp ne lii lu mu doon mu ne ñoxeet akum ñaawaayam ñu ne ko yowee kan mu ne aw fen ñu ne ko fenu kat mu ne diw malaaka yi fa nekkoon yépp ne kii yàlla nu yàlla musal ci diw waay tiital na ñëpp fen moomu nag sëñ bu mag bi daf ko tënk ci juróomi bayit ne am na fu ñu ko mayee bokk na ca foo xam ne dañ ko fa sopp ku ko fa def foo xëy daa war foo xam ne dafa dagan maanaam ku ne war na caa mën a jóg bokk ca ak foo xam ne dañ koo sib ak foo xam ne daa xaraam moom lay tënk ci ne lakinahu li xamsati al aqsaami qassamahu baadu dawi al ahkaami ba ca jiitu mandubuhu lil xarbi wal irhaabi li kaafirin yuxdau bil kadaabi mooy ba xareb jullit ak ña ko des di am te ba léegi si mi ngi am nga tase ak noon yi ñu ne la romboo fi aw nita nga ne axakay ñaata lañ nga ne ab lim ba mënu si koo xam te lañ ñor si gànnaay ab puut ba boo ngeen aw de nga ne foofu dañ ko faa sopp lool waaye boo leen dama fa romb de amuñu solo su boobaa wax nga lu dul dëgg ànd ak bàkkaar waaye soo fexee bañ daw ba tiit da nga ca am tuyaaba ju rëy te ay fan la may nañ ko foofu ba ca topp waajibuhu li fakki maali lmuslimi wa maali nafsihi xaqiqan fi dami mooy koo xam ne dañ koo dogale bëgg a nangu lam yor mu ne moom ma ko
benn mu ne laaj leen kee mu ne wax na dëgg moomu ko ñu bàyyi ko àllam foofu dafa war ndax yóbbu àlal ji ñu doon def ak rey gañ ko naroon def wala làggal gañ ko naroon làgg waaye fi mu dagane nag nga xam ne moom dëgg la gàlluñ ko ñëpp waaye ku xam la ca ne fi yool jar na wuti ko ba dox ci ay jéego mu sotti wala mu bañ a sotti mooy bay bi mu wax ne mubaaxuhu yaa saaxilil islaaxi bayna al wara maa fiihi min junaaxi foo xam ne ab xotti ko dafa am ci diggante ay jullit nga wax a wax ba mu sotti danay am nag ci ay anam ko koy def na sa jublu yàlla rek tax xam ne ñii waruñoo mel nii ñaareel ba sax bu ko jëfe nga alquran in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma mi ngi wax ci diggante ab sëy waaye ab sëy mooy cosaan ndax bu ab sëy amul ba nit di judd diggante bu yàqu du mën a am kon day yóbbaale lépp lu nar a tàggale aw nit ci diine rek loolu da koy yóbbaale fa saasa waaye bu ca dee wut ngërëmu yàlla kese bañ ko ca tagg wala bañ ko ca di ca wut ko ndigalu yàlla kese bañ caa xool ku koy jànni ak ku koy torox benn ñaareel ba yit mu fexe ba bu ca doxee ba mu sotti it muy bañ a dox ci mbay naan bu woon ak man diggante sangam du sotti waaye it bu koy dox may nañ ko mu fen ca ci kaw bu demee ca kee na ko diw de di biig rek la doon laaj yàlla xam na ne wax na ci yow bay tuur ay xéewal nee na sax da xamul numéro ba mu la doon wooyee mi ngi ak yow ba tayam déet waaye su ko xamoon woo na la bu yàgg ndax la newoon fa moom jóge na fa moom yàgg dem ca kee des na ko diw de wax lu mel noonu loolu moom kooku wax te ak nite nekk ci moom wala ruuxu gëm yàlla lu néew du man dara lu daal nangu fa saasa moo tax jëlee ci ay wax kii yóbbu ko ca kay te lépp di lu baax te yàlla xam na ne da ngay fen rek ci foofu rek lañ ko maye daganal ko ba nga xam ne bis sa mën ngi ci xëy di ci compte di ci am tuyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu leer am na ci banu awf wala ci bani awf ñoo xam ne dañoo amoon ab diggante bu nekk kàkk mu laaj ana diw ñoom ci jàkka ji ñu ne ko diw de day bañ a ñëw taseeg diw di ko nuyoonte mu ne nga ne la loolu maa cay jógal sama bopp dox ca gis nga da caa nekk di wax lu baax bañ noddaa ba nga xam ne xel daj na ci tee ñoo jiital kenn ndax waxtu waa ngi dem mu soog a agsi julli ba sëlmal ne man kat damaa nekkoon ci islaahu daatil bayn moo ma tax a tardé bokk yi nag ku toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon ne joxañ rek ñuy dagg waaye ci njàngaleen mu rëy ca xam ne am na ñuy ñëw ëllëg ci aw xeetam ñoo xam ne faw léeg-léeg ab diggante dox seen diggante moo tax mu jógal boppam moom ne du ci yónnee mooy demal bopp loolu nag bokk na ci ba tey mat kilifa gu mat kilifa mooy ku nu gis ci njaboot bi war naa seeti ba xam lu ko tee añ si lu ko tee reer si lu ko tee ndékki suñuy mag daan ci def jëfandikoo xikma baaliga dañ daan def saa bu aw ñam sottee moom la ñuy indil moom borom kër gi mooy tibbaate ndax mën naa am su ko bàyyee keneen kooku mën naa fay bar wala mu leb waaye mooy naan yëtal ndab lii gone yu mag la yët ndab lii ñu topp ci ñoom yët ndab lii ñu topp ci ñoom diw ñoom nañ ñëw bokk ak man bu ñu xëyee fa la ñuy ndéegoo ci néegam ba ku fanaan si mu ne ana diw loolu mooy kilifteef moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yebalewul yónneewul délégué bu pouvoir dafa jógal boppam ba waxtu wi nar a jàll am na ñu ne waxtu timis la woon am ñu ne waxtu suba la woon waaye lu mën a xew daal taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ca ba waxtu wi bëgg a jàll
mu ñëw jàngal leen bind bu leer ci ne leen la ma tax a yeex a ñëw kat mooy dafa am ci bokk yi ñoo xam ne seen diggante dafa amoon xottiku moom laa doon ñaan moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne du àttekat ndax àtte aw nit ay ñëw ne àtte ma waaye lu ne mel su amee bu ñëwee danaan dum àtte wu ma leen ndax àtte mooy lan loo jotee diw mu ne nangam loo jotee diw waaye damay defaree lay wax suñ mag bi def na ko ci diggante te am na xadis bu ñu wax Yonent bi wax boo koo xam ne musta dox ci yéwénal ak bokk yéwénal diggante bu xotti ko mu leen ko ñam bu ne am na diine kon boobu yàlla na yàlla jéggal suñu rëcc rëcc ci ñu xam ak ñu xam ak suñuy teppiku suñuy diggante te di doxale ba faw di ñu xiir ci diggante buñ dégg ne daa am xotti wala teppiku ñu dox ca ba suñu borom mën ñu caa defal lañ ca bëgg yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te musu naa nekk bakkam te di yéwénal suñu diggante ba faw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot